kenn ku ne am nga ko bëgg loo mu ne ci sa biir xol bi nonoy ci Souleymane waa yooyu bëgg naa ko yooyu di dama neex kenn ku ne am nga ko bëgg loo mu ne ci sa biir xol bi kenn ku ne am nga ko bëgg loola mu ne ci sa biir xol bi Jeynaba yow ku lay bëgg Jeynaba ku lay jooyloo wuy Jeynaba Jeynaba ange wóolu naa la ey Jeynaba ange dali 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 wuy dali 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 Chéri Cheikh Tidiane ay waay Samba tatu leen ni na loxo yi mbake tatu leen ni fii lay gaar fii lay gaar fii lay gaar fii lay gaar dem Louga fii lay gaar fii lay gaar fii lay gaar dem Louga wooy waaw Issa Fall sa baay yaay Chéri Cheikh Tidiane Mami Fall sama rakk la wo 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 oh waaw Issa baay Khadija bay sa yaay oui mame oh nala palais d'Anziti, c'est comme on parlait. Tous les jeunes filles, on se fait marier. Mami Fall est la préférée. Cheikh Tidiane, ils se sont mariés. Waa jëkkër yaa ngi nii. Woo naa la maa la woola. Jëkkër. Waaw di wut jëkkër. di wut jëkkër na rafet set si la na rafet far yooyu ñaar